bokkeen tax na Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fees ñu daal di koy door nag jafe-jafe ji nga xamante ne bii nag moom Cheikh Bara Ndiaye amoon na ko niki fan yële bi Bassirou Diomaye Faye doon dem foofee ci diwaanu Touba ba mu yegsee nag bëgg a dugg ca buntu boobale ñu daal di koy bloqué loolee nag juróon ay polémique yu rëy ginnaaw nag askan wi seen i kàddu yi nga xamante ne bii doon nañ ko ci yëkkati nag Cheikh Thioro Mbacké député Assemblée nationale bi la daal di ci indiwaat ay leeral te xam leen nag ne loolee naqariwul benn yoon Cheikh Bara Ndiaye ndaxte kat la nga xamante ne bii ñoom ña taxawoon foofee seen liggéey képp lan doon def te noonee rek la ko Cheikh Bara Ndiaye daal di xamle. looloo tax nag vraiment daal di fay jubbu fa benn yoon mu daal di daal dellu xool beneen bunt boobu mu mën a jaaree ngeen mu mën faa duggee loolee nag moo am ci béréb bu mel noonu te it ñëpp war nañoo comprendre ne kii di président de la république bu xasee ba jàll nag amul Cheikh Bara Ndiaye amul Cheikh Thioro Mbacké kenn dootul dugg loolee nag lan daal di xamle ni ki tey jëlee moom ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Thioro Mbacké. capitaine Seydina Omar Touré mi nga xamante ne bii moom it ña nga doon dégg ñu naan dañ koo daal delloo ca gendarmerie nationale boobale mel ni nag loolee xibaar bu wérul la dara amu ca Cheikh Thioro ki nga xamante ne bii moo di capitaine Touré lu mel noonu dara amu ca ginnaaw ab weddi boo xamante ne bii am na keneen ko ko génne te it di wax ne loolee bu amoon nag duñ ko dégg rek ci mbedd yi lu wér la lu wérul moo nekk noonee.